xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. chers internautes yi ñuy topp ci chaîne bi di Buzz 221 HD ñi nga xam ne dañoo jàppoon ni dañu loru ci jamono yi nguur gu Macky Sall daan nañuy wax ak buur ba ca Maroc mbootaayu ñu faatu ci Macky Sall jokkoo nañu ak buur ba ca Maroc di Mohamed VI di ko wax ak moom ci xeex bi nga xam ne amoon na ci Sénégal ci biir bataaxal bi mbooloo mi ñi loru ñi ngi ñaan buur Mohamed fii dimbal ngir njiitu réewum Sénégal ba woon ci 2012 ba 2024 tontu ci li nga xam ne def na ko ci réew mi di Macky Sall bi mu bàyyee nguur gi dafa bàyyi ginnaaw réew mu naxar ndax nguur gi mandargaal deret ak rangooñ téeméeri nit ñu ñàkk seen bakkan lii mooy jamono li gën a bon ci jamono yi sunu réew musa dund la ñu bind ci seen communiqué kayit bi dafay wane ni lu ëpp juróom-ñetti fukki nit ñàkk nañu seen bakkan ci ay ñaxtu politique nit ñu réer ay ndaw réew yu ñàkk yaakaar yu ñu forcé ñu yóbbu leen feneen wala ñu ñàkk seen bakkan ci Méditerranée bi muy ci géej gi dañoo tëj nit ñu bari ci jafe-jafe yu ñu mar yoon di wër dëgg kii ko jox xibaar bi mooy ki nga xam ni moo bind bii la xaatim appel à la candidature Ousmane Sonko jël na dogal bu am solo li benn la ci seen digg yi ñu diggoon askan wi bi ñu nekk ci opposition bi Ousmane Sonko ak ay nitam fasoon nañu ngir jël ay liggéey ci réew mi jaarale ko ci li nga xam ne appel à la candidature waaye ba léegi digg boobu amagul démb si àllarba bi biir conseil des ministres laaj nañu woote ngir abal li nga xam ne appel à la candidature ndax léegi nguuru Diomaye dafa bëgg a tëral système nomination yi si yenn liggéey yu réew mi jaarale ko ci ab appel à la candidature si anam wu mu mën a doon Ousmane Sonko njiitu jëwriñ yi ci Sénégal joxoon na ndigal kilifa secrétaire général bu nguur gi ci digganteem ak jëwriñ ji nga xam ne mooy yor boobu la mbir ngir ñu jël matuwaay yi war ngir jébbal ci kanamu kuréelu jëwriñ yi projet de décret implémentaire bi yoon wi jëm ci secteur public di saytu portefeuille réew mi maanaam di saytu xale nga xam moo di xaalis réew mi ak di saytu entier yu réew mi yu privé yi am dimbalu xaalis réew mi lu ci mel ni ci communiqué bu jóge ci conseil des ministres yi projet décret yu mbootaayu secteur public yi ci doxalinu mbootaayu xalaat ci mbootaayu secteur public yi sartu yiñ tëral ci société nationale yi ak amal ay doxalinu comité buy saytu secrétaire public yi samay mbokk ci liggéey bi nga xam ne maa ngi koy def ci FRAPP ak sama liggéey député ngir liggéeyal nit ñi maa ngi woon dem ci Sébikotane ci woote bi askan wi ngir xamle isolement boo xam daan nañ leen koy def ngir teer bi nit ñi nett nañu itam seen jafe-jafe ci wàllug leeral li nga xam ne moo di mbedd yi nga xam ne ñëpp ko bokk ak classe yu am ñaari yoon maanaam tali yoo xam daal dafay am ñaari yoon loolu daal ñoom ñi kon daan ñu koy leeral loolu nag di ay kàddu yoo xam Guy Marius Sagna moom moo ko daal di yëkkati. Touba porte-parole xalif général des Mourides di Serigne Bass Abdou Khader Mbacké daan nay bañ daal ci ñu tijji rek li nga xam ne moo di ay école publique yoo xam ne dañuy jàngale France fële ci Touba mu ni daal lu mënul nekk la ñuy tijji ay école publique ci li nga xam ne moo di Touba te nekk sax ab titre foncier du ñu dellu ginnaaw nag mukk rek ci ab dogal boo xam ne ab sëriñ Serigne Touba moom moo ko jëloon loolu yi di ay kàddu Serigne Bass Mbacké Abdou Khader nomination yi nga xam ni def nañ ko kilifa ak ni dof ba léegi mi ngi jox sama wax dëgg bi ma waxoon le 22 septembre 2024 muy ñaar fukki fan ak ñaar ci juróom-ñaari weer ci atum 2024 wax dama waxoon daal lii mi ngi koy jox dëgg tukki bu metti bi ñu def ci seen formation politique am na ay jamono yu lëndëm ñu jox yenn activistes yi ay njiit ak liggéey yu kenn mënul wax te loolu moo leen forcé ñu fal ci bépp position loolu yi di ay xibaar yoo xam ne ki nga xam ne moo di Madiambal Diagne moom moo ko joxe moom mi kon daal mi ngi ñaawlu nag tabb gi nga xam ne tabb nañ ko ki nga xam ne moo di kilifa ak